Yo. Sunu commune mënul tam saa yu tey li ñuy bañ ñu jiite dëgg ñu jiite làkk dëgg jiital kàcc soo fi mënul da ngay wàcc ñor kaa bi wala bàcc doléance bi la ñuy kaas face à face ba toj amuñu tali amuñu courant ani feebar ma ngi sukuraat commune bi ngi jeex li amul wallu amuñu fu ñuy jaar dañoo jóg ca fajar te ñun li ñuy jaaru jaar aw ñu fëgg suñu dëng yokku li ni ndaw ñi ñoo ko bokk buñ ci waxul dina surux dama toog si baale douche bi daal di gis sa cuune dugg sa koñ gisuma job laajte ku fi ne deuxième bi daa remplaçant per gaay nga dallu nag mën na tuddoo buñ la reetaan léegi tàngal metti mag ñu nga xool ñu dëkkee fees ñu dañoo dee di dox sonn nañ jaaxle nañ ku ñuy wala waay maanuloo bàyyi ko fan nga jëm ak ñun sonn nañ jaaxle nañ ku ñuy wala waay maanuloo bàyyi ko fan nga jëm ak ñun sonn nañ ci yéen a njiit suñu gox bi dootuñ leen fi bàyyi ngeen di ñit suñu koñ bi courant bi lay digee ci ñeen ko gën a yomb ñëw si suñu gox bi kañ lay mën a yemb bëtu gox bi dafa fat kataraat si la ñëpp léegi kay yi nit ñuy def taxaw raak ak sa jëm sama commune dafa yaat 58 lañ ko xayma amul fii benn rëdd gouvernement yomb dañu gis la leer doy na léegi kay jëm nga ma dama toog dallu ji jaay nga suñu suuf ray suñuy doom ne fuuf suñu alal bàyyi ñëw suñuy góom naqar bi ñu teg mënuñu ko noppee maay baatu askan bi damay yuuxu rek mu bàyyi woo fan nga jëm ak man sonn nañ jaaxle nañ ku ñuy wala waay maanuloo bàyyi woo fan nga jëm ak ñun yaakaar lañ la defoon rek la sunu gox bi yaakaar la bu guddee dinañ dox sax si leer bi baykat soo ma jàppalewul bàyyi ko ci leer bi doona ko suñu suuf boole ko duur bi ñu nag yow sax du dóor bi léegi ñu jëlee lépp bi deuxième mandat bi ngay xaar jarul sax jéem a taxte mit na sa waxtaan ay ca nga ba jigi baar dinañ woote yàlla ma ba noppi dal sa kaw bi dal sa sonn nañ jaaxle nañ ku ñuy wala waay maanuloo bàyyi woo fan nga jëm ak ñun sonn nañ jaaxle nañ ku ñuy wala waay maanuloo bàyyi woo fan nga jëm ak ñun sonn nañ jaaxle nañ ku ñuy wala waay maanuloo bàyyi woo fan nga jëm ak ñun sonn nañ jaaxle nañ ku ñuy